bismillah allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kasira. kon noo ngi fas yéene waxtaane mbiram alxadir alayhi salaam wala alxudar. ñaar yëpp dees na ko wax, dees na wax xadir, dees na wax xudar. bu dee suñu gox yi nag li gën a siiw ñu di ko wax mooy xudar. alxadir alayhi salaam ni mu ko nettalee woon ci bi ñuy waxtaan yonent yàlla Moussa rek mooy kooku yi nga xam ne bi yonent yàlla Moussa taxawee ci digg penc ma ci biir bani Israila di waxtaan ci xam-xam ba yàgg am ñu ne dañ koo laaj ne ko yow Moussa ana ku la ëpp xam-xam mu ne leen ndax am na ku la ëpp xam-xam mu ne leen déedéet. am ñu ne dañ koo laaj ne ko kan moo ëpp xam-xam ci la yàlla sàkk mu ne leen man. yàlla ne ko déedéet yow yàlla kon bu dee am na ku ma ëpp xam-xam anamu mu ne ko ma nga fa ñaari géejee daje daal ne ko demal mu dem ànd ak Yusha ibnu Nun muy fataaxu googu alxuraan di wax. ñu dem mu ne ko dama bëgg nga jàngal ma ay xam-xam yi nga xam ne ci la yàlla xamal. mu ne ko xam-xam yooyu day luqu njuru na luqu njuru goo xam ne gëw ma ne danga ko mën a muñ di muñ ak yi may def ngir jàngal la ko, yoon ya may jaar ngir jàngal la ko gëw ma ne daal danga ko mën a muñ. Moussa ne ko di nga ma fekk may aji muñ danaa muñ de. mu ne ko nañ dem. ñuy dem ba yam ci ba dugg ci ak gaal googee bañ jubee rek la borom gaal ga xamee ko ne ko xadir yow de du ma la fayee ko daal di leen cay dugal yóbbu leen. biñ demee ba ci digg géej gi xadir di jël ci bant yi di fuq di damm maanaam foo xam ne bu ko dindee ab bant boo xam ne bu ko daggee damee gaal gi ndox mi day tëb di ci dugg ndànk-ndànk. waaye nag xëy na mën na leen a bañ a labloo ndax gaal yi sax day saay dina am sikk googu ba tax na ñu koy diw ndox mi di tëb di ci dal am ci fuq yoo xam da cee jaar. waaye bu dee gaal gu maga dañ koy tànqaat di tuur rek même bu amutu fuq sax yenn saay ndox mi ni muy tëbee noonu ñi ci biir gaal gi dañuy tànq ndox mi di ko tuuraat. loolu ñuy dem ci géej di nappeeg yooyu xam nañu ko. waaye daal am na sikk gu mu sikkal ci gaal gi ci fuq gu mu ko fuq. Moussa daal ne ko yow ñi yóbbaale ñu te fayeku ñu dara ñu war leen a sant gërëm leen ngay foq seen gaal gi da nga leen a bëgg a labal yow. mu ne ko gis nga nee naa la mënoo muñ yow. Moussa ne ko baal ma duma la laajaat dara. ñu doxaat ba yàgg Moussa yem ci genn gone ak xadir jàpp gone ga ne ko déqat ren di ñu ne sax daa jàpp ca baat ba rek xëcc rek bif rek doq ga wadd jëmm ja wadd mu téye booba jëmm ji booba ak doq ga tàqali ko. mu ne ko yow da ngay rey nit te nit ki ngay rey yeyoowut a rey ndax reyut kenn. xadir nag def nga lu bon def nga lu kenn xamut, def nga lu ñaaw. mu ne ko gis nga mënoo muñ, amoo patience, waxoon naa la mënoo muñ yoon wi may jaar ba jàngal la mënoo muñ yow. Moussa ne ko wax dëgg yàlla ngant la nag àgg na ñaare ngi nii bu ñettee ñu tàqali ko. ñu daal di dugg cib dëkk dox ba dugg cib dëkk waaw abal leen fu nu néeg yu nu yendoo wala ñu fanaan fa. ñu ne ñoo lànk. may leen nu lekk wala ñu naan ñu ne ñoo lànk. ñu génn ba ca peegub dëkk ba daal di gis am miir buy waaj a daanu. Moussa daal di kerkeral ba xadir daal di kerkeral ba jubbanti miir ba. Moussa ne ko comme ñaan nañ leen du nañu lànk moom wax dëgg yàlla defar gi nga defar miir bi nag moom bu la sooboon ne leen da ngeen may fay de. mu ne ko Moussa nañ tàqalikoo fii la ñuy tàqalikoo ndax yow mënoo muñ waaye nag danaa la leeralal ñett yi nga xam ne moo tax mënoo ànd ak man muñ. gaal ga may bëtt dafa fekk ne am na buur bu nekk ci wàll yii day nangu gaal yi amut sikk ma sikkal gaal gi ngir ña koy nangu bu ñëwee gis sikk gi daal di koy bàyyeeg borom. xale bii ma rey ndeyam ak baayam dañu di jullit te bu màggee dana leen ca génnee saa borom jox ma ndigalal ma rey leen ngir ñoom bu ñu màggee ngir xale bi bu faatoo ndeyam ak baayam daal di mën a dee ci lislaam bu màggee dana leen ca génne. miir bi ma jubbanti it ñi ko moom ñaari xale lañ yoo xam ne seen baay daa baaxoon lool ñi ne seen maam ndax abu dana tekki maam ci waxin rek majaazan dana tekki maam. bu ko defee nag ma daal di jubbanti miir bi ngir mu bañ a daanu foofu yi nga xam ne seen ndàmbaloo xam ne seen trésor seen richesse daa nekk fa suuf te bu miir ba daanoo dootuñu xam fa yëf ya ne ma jubbanti ko ngir bu ñu màggee mën a ñëw jël seen trésor boobu ngir barkeb seen baay ju baax joojee. yii ma def yëpp nag fii laa ko teg ci ndigalal sama borom ak yërmandeem waaye defuma ko ci sama ndigal lii nag moo tax mënoo muñ. loolu mooy li doxoon diggante xadir ak Seydina Moussa alayhi salaam. am na sax yeneen yu ñuy waxaat ne dox na ci seen diggante
ci ay nettali danañ ci agsi incha allahu taala bu dul ci jotaay bii di ñëw bu soob yàlla. kon Moussa dafa demoon ci Xadir ngir jànge ji lii ñuy wax al ilmu ladunni ataynahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunnaa googu la ñuy wax ataynahu rahmatan min ladunnaa wa allamnahu min ladunnaa ilma ci la ñu jëlee nag al ilmu ladunni mooy xam-xam boo xam ne yàlla koy jëlee fa moom di ko xamal ab jaamam. suñu borom it terale na leen tudd histoire bi ca suratul kahfi tafasir ku ca dem fekk ca wax yu wuute yu bare bari ci mbirum Xadir ak mbirum digganteem ak yenent yàlla Muusaa ibnu Imraan alayhi salaam nga xam ne mooy yenent bani Israël. Xadir nag wuute gi bari na ci mbiram loolu la ci njëkk mooy fa ñu njëkk wuute rek mooy aw turam lañ njëkk a wuute wuute ci askanam wuute ndax yenente la wala du yenente wuute ndax mu ngi dund ba tey wala faatu na. alxaafid ibnu Asakir nettali na ne Xadir daal wala nee na am na ñuy wax ne Xadir doomi aadama la alayhi salaam loolu nag moom lu doy waar la doomi aadama la joo xam ne doomi ndiggama moo ko jur am na ñuy wax loolu loolu moo xam naa wax yi ñu ciy wax moom xëy na mooy li ci gën a woyof moom. ba tey am na ci beneen xadis boo xam ne ñoo ngi koy wax joo xam ne ñoo ngi koy delloo ba ca Daxaak ak mu jëlee ci Ibnu Abbas nee na Ibnu Abbas dafa wax ne Xadir daal doomi aadama maanaam doomi yenent yàlla aadama la joo xam ne doomi ndiggam la ñu daal di ko koy téyal nag muy di dund ba mën a fenloo dajjal masiixu dajjal mi nga xam ne day ñëw. Ibnu Kasir daane wa haza munqati'un wa gharib xadis bi la xadis bu dog la boo xam ne bu gharib la bu ndoxandeemu la maanaam daal bu du yomb a gëm. am nañu ne ñi nga xam ne ñooy doomi aadama yi ki ci gën a gudd aw fan mooy Xadir alayhi salaam waaw ba tey ci turam ñi ngi wax naan Xadruun ibnu Xaabil ibnu Adama Xaabil mooy baayam Xaabil bi nga xam ne Adama moo ko jur. ba tey ibnu Isxaaq ne Adama alayhi salaam ba nga xamee ne faatu dikkal na ko dafa wax doomam yi ne leen tuufaan mi dana am tuufaan mi mooy inondation bu màgg boobu yàlla amaloon ci jamono yi yenent yàlla Nuux ba alak doomu aadama yëpp ñu dul ña nekkoon ca gaal ga ñoom ñooñu wala tuufaan moomu nee na Seydina Adama laata ma faatu daf ko waxoon nit ñi mooy sët yi ak doom yi ne leen tuufaan moomu su amee na ngeen jël sama koor sama néew yóbbaale ko ca gaal ga ne leen nag bu tuufaan ma jeexee na ngeen ko suul ci barab sangam ba tuufaan ma amee ñu daal di koy yenu ba nga xam ne tuufaan ma jeex na ñu daal di wàcc ci suuf Noox nag daal di digal doom yi ne leen nañ ko yóbbu ci barab sangam nga xam ne foofu la dénkaane nañ ko fa suul ñu daal di ne ko yow Noox de foofu nga bëgg ñu suulal ko fa foofa amut ku fay wettali kenn de fu wéet la mu ne leen déedéet dem leen suul ko fa rek daal di leen Adama day laata mu fay jógee ñaanaloon na képp koo xam ne da nga fexe ba suulal ko néewam bi fee mu bëgg ñu suul ko fa ñaanaloon na la fan wu gudd waaye nag barab boobee dañ fa ragaloon a dem waaye ñu tee koor bi fa ñoom ba Xadir ñëw Xadir moomu nag moo jël koor ba daal dem suul ko foofee loolee yenent yàlla Adama ñaanoon loolee dal ko muy fan wu gudd nga xam ne day dund lu ko soob ndoog a faatu loolu it ba tey ci wax yi la bokk. Ibnu Xutayba ba wax na ci téere bi daal Maarif jëlee ci wax bu Ibnu Munabih nee na Xadir turam mooy Balya am nañu nag ñu naan Iliya ibnu Malikaan ibnu Faalax ibnu Abir ibnu Saalax ibnu Arfaxjas ibnu Saam ibnu Noox. Ismaayil ibnu Abi Uways nee na turu Xadir ci li nga xam ne jot nañu mooy al-Ma'mar ibnu Malik ibnu Abdullahi ibnu Nasr ibnu al-Azd am na keneen ku dul ñoom moom wala ñeneen ñu dul ñoom ne turam moo di Xadruun ibnu Amyail ibnu al-Yafz ibnu al-Is ibnu Ishaq ibnu Ibrahim al-Khalil kii moom da ko def satub Ibrahima alayhi salaam. am na it ñu wax naan mooy Armiya ibnu Xalqiya
am na sax ñu dem nag ba ne Xadir doomi Firawna la Firawna mii dajewoon nag Moussa Xadir doomam la waaye loolu it lu xariba xarib la wax ju xaw a woyof la woyof toll sax nga xam ne li may wax ci wuute yi bis bu nekk rek wuute yi moom bari gi muy bari day tegtale ne dëgg ja daa riir rek wala xam nga ña ko xam bariwut am na ñoo wax ne sax moom moomu di Xadir dafa nekkoon ci ñi nga xam ne dañoo jamononte woon ak Zul Xarnayni am na ñu ne moo di moom doomu ñenn la ci ñi nga xam ne dañoo gëmoon Seydina Ibrahima al Xalil daal di gàddaayoon ànd ak moom am na ñu ne sax moom Xadir moomu yàlla da ko yebaloon mu nekkub yenente ci jamono yi ka nga xam ne moom la ñu wax Bastasib ibnu Lahrasib ibnu Jarir it wax ne li wér moom mooy dafa jiitu woon ci jamono yi Afredoon ibnu Asfiyaan ba Moussa ñëw daal di koy fekk ci jamono loolu nag xëy na muy wax joo xam ne lu jege li wér la xëy na ci wax yi gën a posé wu la bokk. xadiis yi ci root nag bari koo xam ne waaye bari na ci yu bari yoo xam ne boroom xam-xam yi dañ koo daifal dañoo wax ne dafa daif ndax ci benn ci nettali yi day am ku ci nekk koo xam ne ku ñu miine ay wax yu kii la wala ku ñu miine wax lu wérut la yenn it loolu mooy bu texte bi normal yenn saa yi it maanaam texte bi da nga koy gis rek sikki sàkka ca texte bi xaw a doy waar. Al-Hafiz ibn Asakir nettali na ne jëlee ci Saïd ibn Musayyib nee na Xadir ndeyam ab romain la maanaam ci romain yi la bokkoon baayam ab perse la woon mu daal ne lu mel nii nag am na lu rot loo xam ne da koy dàq loolu Ibnu Kasir ko wax mooy li koy dàq mooy bari na ay xabaar yuy tegtale ne Xadir ci boppam ci bani Israila la bokkoon ci jamono ji nga xam ne Firawna moo ngi woon ci jamono di dund da loolu dana ñëw ci kanam. ba tey Abu Zaraat nettali na ci Dalaa'ilu Nubuwwa wax joo xam ne sanad ba gudd na lool waaye sanad baa ngi dogee ci Ubay ibn Kaab nee na mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne guddi giñ ko rañaanee dafa am xet gu neex goo xam ne da ko doon dikkal mu ne waaw yow Jibril xet gi lu mu ne ko xet gi day mooy xetuk ndaw soosee daan peñeel doomi Firawna ju jigéen ja boppam ba nga xam ne loolu ab histoire la boo xam ne danañ ci ñëw ci kanam incha allah. Xadir nag mbir moomee fa mu tàmbalee mooy Xadir dafa bokkoon ci kilifay bani Israaïli yi loolu ba tey ci version yi la bokk. bis mu romb benn jaamukatub yàlla ci barab ba muy jaamoo yàlla jaamukatub yàlla bi daal di koy gis daal di koy woo daal di koy jàngal lislaam bi nga xam ne Xadir dem na nag ba toll ci takk soxna baayam daal di koy takkal soxna daal di koy jàngal moom mu daal di jàngal soxnaam sa lislaam xamal ko lislaam ba soxna sa tuub dugg ci diine ji mu daal di ne ko nag waaye lii ma la xamal nag bu ko kenn xam. Xadir nag fekk booba moom daawut jege jigéen daal di koy fase baayam daal di koy takkal jeneen jigéen mu daal di jëlaat ko kee jàngal ko lislaam ba kooko dugg ci lislaam waaye nee na ko li ma la xamal nii it bu ko xamal keneen daal di koy fase ñoom ñaar ñëpp nag ñu noppi lu yàgg kenn ka nag daal di dem daal di feeñal mbirum Xadir ba Xadir nag daal di daw baayam ñëw ba ci benn île ci digg géej gi am ñaari jowaay yoo xam ne dañoo doon taxan ab matt daal di koy gis mu ne leen bu ngeen demee bu leen ma siwal bañ demee kenn ka daal di koy boole kenn ka daal di ne moom gisuñ dara mu daan ne ñu daan ne ko kenn gis na ko ñu ne ko yow ba nga koy gis yaakaar na ko gis mu ne man de maag diwoo ko gis ñu laaj diw daan ne déedéet mu xanaa moo ko gis man gisuma ko ngir suturaal ko te fekk boobee dafa bokkoon ci seeni yoonal seeni luwaa ku fen moom dañ lay rey kookee nga xam ne moo ne gis na ko ñu daal di koy rey nga xam ne ñaari mbugal la am moom jigéen joojee nga xam ne it moo nëbbu mbirum Xadir kookoo mucc ki ko feeñal kookee dañ ko jàpp rey ko ndax dañ ne ko lan moo tax booba waxoo ko woon léegi nag góor gii nga xam ne moo nëbbu mbirum Xadir
ñaari jigéen ña ngi ñee kenn ki suturaal na xadir kenn ka fësal na mbiram ñaari góor ngi kenn ki suturaal na xadir kenn ki fësal na mbiram ñaar ña fësal mbir ma siiwal ko ñaar ñoo ca góor gee rey nañ ko ci jigéen gi rey nañ ko ñaar ñii kii suturaal na xadir kii suturaal na xadir ñoom ñaar yàlla boole leen ñuy dox ba gisante ba xamante daal di takkante ku jigéen kii nit jamono ji dox ba mu dugg ci biir pale firawna bi nekk di peñeel doomi firawna ju jigéen ji ak karawam bis nag maanaam peñe bi daal di wadd ci loxom mu daal di ne ñi dañ ne dafa wax ne subhanallah ñi ne dafa wax ne tax sa firawna daal torox na firawna torox na wala toskare firawna rek kooko daal di gone si daal di dem daal di koy wax baayam fekk waa ji ndaw si ndeysaan amoon naag waa ji ñaari doom firawna daal di jëm jëli ji jëkkër ja daal di dem jëli ji ñaari doom ya bañ ñëwee firawna ne leen li ngeen wax nii li sa jëkkër ji li sa jabar ji wax nii dafa mel ne moom dafa gëmul sama yàlla gi dafay weddi sama diine ji yéen du ngeen gëm ñu daal di avoué xamal ko ne ko ñun kat ñoo ngi ci diine ji di jaamu yàlla ci diine Musaa ji firawna ne leen mbaa xam ngeen dama leen di rey ñu ne ko boo nu reyee day wax dëgg yàlla honneur nga ñuy defal de boo ñu reyee dimbale ñu rek nag nga boole ñu ci benn bàmmeel firawna ne leen baax na dinaa leen ko defal ba ñu leen reyee ba boole leen ci benn bàmmeel nag mais ñu ci la ñuy nettali bii wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy gàddaay dafa romb ci ñoom ñaar seen bàmmeel ba xet gu neex goo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xet googee dafa neex ba di ko fekk biir àjjana wala ci guddik Isra gi dafa romb xet googu di ko dikkal moom Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba tey am na ñuy wax ne moom nañu koy dàkkantele mooy Abul Abbas waaye nag mel na ne li gën a wér mooy alxadir moo di aw dàkkantelam Buxaari rahimahullahu ba tey moom it nettali na ab xadis boo xam ne ci isnaad bu gudd ma nga ko dogee ca Abu Hurayra nga xam ne ca la isnaad ba daggee mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu daal ne li tax ñu tuddee ko xadir daal mooy dafa mës a toog ci suuf su weex tàll ba mu fa toogee mel na suuf sa dafa yëngatu mu geesu gis suuf soo see nga xam ne saxutoon dara daal di jékki-jékki maanaam daal di naat sax gàncax ga sax ca ba fes dell innama summiya alxadiru li annahu jalasa ala farwatin baydaa fa ida hiya tahtazu min xalfihi qadraa baatu farwa gi nag wuute yi bari na ci am na ñu wax ne mooy ñax mu weex am na ñu wax ne mooy garab goo xam ne alhashim daal garab goo xam ne dafa dem ba wow kongo am na ñu wax ne it mooy suuf su weex tàll soo xam ne gàncax saxu fa ba tey farwa dana tekki karawu jur yi nga xam ne dañ koy jël di ko defaraat nit ñi di ci toog di julli wala di ko jëfandikoo waat waaye lu mu ci mën a am daal ñaari maanaa yi moo gën a mel na lu bari luñ koy tekkee muy barab boo xam ne daal gàncax gu dee fa nekk comme ñaareelu maanaa bi wala garab goo xam ne suuf su weex tàll fa nekk foo xam ne dara saxu fa bu ko defee foofa mu daal di yëngutu daal di commencé nag foofa daal di sax Alxattaabi daal di wax ne moom day xadir lañ ko tuddee ndax lan kanam ga dafa rafetoon lool ñu daal di koy tuddee xadir loolu nag wuutewut ak la nga xam ne sax na ca xadis yu wér ya nga xam ne dañuy leeral la tax ñu tuddee ko xadir mooy loolu yi ñu romb ci toggoo ko mu toog mu yëngu defub yëngu mu daal di geesu gis li woon ci gannaawam lépp daal di sax ngir toog ga ma fa toog ak barkeel gu yàlla barkeel ko ba tey it Ibnu Asakir a ngi nettaliwaat beneen xadis boo xam ne ca isnaad bu gudd ma nga dogee ca Ibnu Abbas mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xadir daal dañ ko tuddee xadir ndax dafa mës a julli ci suuf su weex tàll suuf soosee daal di yëngutu daal di commencé nag foofu yëpp daal di sax ñax Ibnu Kasir daal di wax ne wa haza garibun min hazal wajhi ci anam gi mu dikkee it xadis bu garib la xubay say net li na jëlee ci Sawri jëlee ci Mansuur mu jëlee ci Mujaahid mu ne xadir li tax ñu tuddee ko xadir ndax dafa defoon saa bu jullee fi barab li ko wër lépp daal di sax ñax ba verte ci li weesu bi ñu waxtaanee Muusaa ak Yuusaa bi nga xam ne ñoom ñaar dëpp nañu di waraat mbirum xadir
dañ koo fekk ci kaw ab barab ba tax na am na ñu wax ne nag dañ ko fekk mu nekk ci ak sajaado ab jullikaay boo xam ne maanaam ci digg géej gi la taxaw nga xam ne dara waru ko du suuf du dara waaye mel na ne ci yeneen net lii lu mel ne genre île la mooy foofee ñoom ñaar ñu taxawoon ca doj woowee moom ñu taxawoon fa ñoom ñaar di noppalu fa nga xam ne fa la jën wa rëccee foofa lañu ko fekk ci ki wax ne dañ koo fekk mu yéeg ñu toog ci jullikaay boo xam ne ci digg géej gi la nekk Xadir daal di wëlbati kanam gi Moussa nuyu ko mu daal ne ko waaw yow mi di ma nuyoo baatu asalaamaaleykum fan mooy sam réew foo bawoo ak yow kan mu ne ko mën a Moussa Moussa mu ne ko Moussa mu bani Israël mu ne ko waaw bu ko defee nag la xew ci seen diggante mooy loolee ñu nettali woon ñu tey ca jotaay yi weesu te tënk ko ci jotaay bi ci tàmbaleeg waxtaan wi. Ibnu Kasir nag teg na ay nattukaayam moom ba wax ne Xadir moom ab yonent la ba ci njëkk nee na moo ngi koy tegtaloo ci fa wajada abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma ba ci njëkk mooy abdan min ibadina ab jaam ci sunuy jaam benn ataynaahu rahmatan min indina ñaar wa allamnaahu min ladunna ilma ñu xamal ko ci lu bawoo fi noonu ab xam-xam moom nee na ñett yi yëpp yàlla jagleel ko nit nee na loolu benn la ci tegtal ne Xadir ab yonent la ndax dafa jël lii ko yàlla di xamal moom tuddee ko wax yu xëy na donte nag yàlla ngi xamal ay nit te jaarewu ko ca wax yooyu yàlla ngi wax yu nit sax te du yonent waaw xëy na ila ummi Moussa anar dayaahi te ummi Moussa xam nañ ne du yonent ndax ab yonent du doonu yonent ab jigéen du doonu yonent bokk ñaareel ba mu tegtaloo mooy nee na hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda qaala innaka lan tastati'a ma'i sabra wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra qaala satajiduni insha allahu sabiran wala a'si laka amra qaala fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu zikra. Ibnu Kasir daal ne waaw Moussa bi mu ñëwee ci Xadir dane ko waaw téema laa topp ngir ndax mën naa laa topp ngir nga xamal ma ci li ñu la xamal xam-xam bu may dimbale ci génn tege ci yoon mu ne ko doo mën a muñ ànd ak man mu ne ko nooy nu muñee loo xam ne xamoo ko Moussa ne ko danaa muñ da nga ma fekk incha allah may aji muñ kat te duma la mooy benn ndigal loo ma digal danaa ko def mu ne ko leen ndigal dong laa lay jox mooy boo ma toppee bul ma laaj dara lu xew noppil ba ma xabaar la ca waaye bul commentaire bul poser question mu ne ko d'accord. Ibnu Kasir ne waaw bu fekkoon ne Xadir ñi dañ ne ab wàllu wi la ñi ne ab yonent la mu ne bu fekkoon ne wàllu wi la te du yonent bu fekkoon ab wàllu wi képp la sañu ta waxee ak Moussa nii benn bu fekkoon ab yonent la tamit Moussa du waxee ak moom nii la njëkk a wax sax Moussa du waxee ak moom nii bu fekkoon ab wàllu wi la rek yem ca Moussa du waxee ak moom ci anam gii mu waxee ak moom it bu fekkoon ab wàllu wi képp yem ca du yonent sañu ta tontoo Moussa ci nii mu ko tontoo ndax Moussa moom moo ñëw di sàkku ci moom ngir ñu ànd ñoom ñaar ngir mu xamal ko la mu ko xamal ngir la ko yàlla jagleel te Moussa amu ko mu daal ne bu fekkee ne du yonent bu fekkoon du ab yonent du nekk maasum muy ku ñu koo xam ne du def lu ñuy tere bu ko defee kii nga xam ne du def day mën naa juum kii nga xam ne nag lu jamono dox du juum ndax ab yonent la ñoom ñaar kan moo ci war a corriger sa morom bu fekkoon ne foofu la yem rek kon Moussa xanaa du dem ca moom di ko laaj naan ko dama bëgg nga jàngal ma di ko wër yu bari ba am ñu sax dem ci mubaalaxa wax ne da wër na ko lu mat juróom-ñaar fukki at donte mubaalaxa am na ci lim ci limi at yooyu Moussa di ko wër ba dajeeg moom di woyof wal boppam di ko màggal topp ko ci anamuk dongo buy jàng nee na loola la muy tegtale mooy kii Moussa dem di wëri di ko topp ab yonent képp la mën a doon koo xam ne dañu koy wax yu ni ñuy wax yoo Moussa ñu bokk la ñuy xam bokk fa muy jógee dañ koo jox ulum laduniya jox ko al asraru nabawiya waaye xamal ko ci ruq yoo xam ne Moussa ab xam-xam àggu ca moom li muy doon nabi yu bani Israël. Ibnu Kasir daal ne bii tegtal ma tegtaloo ki ñuy wax arromani yi même tegtal bii moom la teg moom ba jàpp ne Moussa ni mu nekkee yonent noonu la Xadir nekkee yonent waaye Ibnu Kasir da cee yem andi na beneen tegtalum ñetteel bi nee na mooy Xadir yem na ci ak gone daal di koy jàpp ne ko deqat ren di te loolu kenn sañu ko ci lu dul mu bàyyi ko ci wax yu loolu beneen nee na beneen tegtal la bu beru ne di wane ne Xadir ab yonent la
day wane ne it maasum la, ndax ku dul maasum la ngay jàpp ne daf lay dikkal ba ngay rendi gone mën naa am saytaane la, ndax ku dul maasum jomboo saytaane di la fowee wala saytaane di la wan ay mbir mel ne ca yàlla lay jóge. ndax wàllu yu sañu ta def lu mel ne rey bakkan ci lu dul ne dañ ko koo sa rek mu daal di jàpp ab bakkan rey te moom amut isma, nee na loolu wàllu yu sañu ko def, ndaxte wàllu yu day juum nag, ab yonent rek moo dul juum. bi nga xam ne Xadir dëgmal na gaa xale bi di ko rey te xale bi booba majeur gul, xale bu ndaw la, xam ne bu màggee day weddi yàlla ba jël baayam ak ndeyam xëcc leen ci weddi yàlla googu ngir li ñu ko bëgg ak di ko topp ci lépp. mu gis ne rey xale bi intérêt diine ngi ci ak fexe ba ndeyam ak baayam dund ci jaamu yàlla, waaye mbugal xale bi nag wala xañ ko maanaam fexe ba xale bi yomal xeyam mbugal moomee ko war a dal ci bu jëf màggee ba jëf-jëf ji du ko dal. nee na loolu la muy tegtale mooy Xadir daal dafa mel ne yàlla daf ko ta'yid ak isma te loolu ab yenent doo nga koy am. Ibnu Kasir daal di wax ne gis naa nag ak Cheikh Abul Faraj Ibnul Jawzi mu dugg ci masala bi di dëggal ne Xadir ab yenent la, daal di wéral lu yu demee nii. daal ne loolee muy tegtaloo it romaan yi nettali jël na ko daal di koy nettali. Ibnu Kasir yamu ca ba tey dóor na beneen tegtalam argument bi ñeenteel. argument bu ñeenteelam bi mooy nee na Xadir bi nga xamee ne taxaw na ak Moussa ba war a taxali ko moom nag di ko leeralal li mu doon def fa mu ko teg daf koo tegal mbir mi te na mu demee daal di ne ko yii yëpp nag bi ma koy def rahmatan min rabbika wa ma faaltuhu an amri, maa ngi koy def ci baasub yërmande gu sa borom bari yërmande, maanaam teg ko ci sa yërmande borom, waaye defuma ko ci sama coobare bopp man Xadir. maanaam defuma ko ci sama coobare bopp loo xam ne sama bakkan may dicté rek may def, dañ ma koo digal, dañ ma koo xamal. daan ne loolu day tegtale ne dañ ko koo xamal googu la muy tegtale mooy anam nga ñuy jaar di ko xamal mooy ab yenente la. waaye loolu nag dàqunte wut ak mu doon wàllu, ndax yàlla dana ko xamal ci anam goo xam ne anam gu mel ni gii mu xamalee Xadir yàlla dana ci xamalee ab wàllu yoom. waaw lu dàqut sax ni nag mën naa nekk ab rasul, waaye nag li ñuy wax ne ab malaaka la moom loolu moom lu mënta nekk la, loo xam ne xarib la moom, lu doy waar la, loo xam ne lu ndoxandeemu la. mu daal ne nag bu fekkee ne ni ñu saxalee nubuwa gi noonu la demee, moom ab nabi la woon, ab yenent la woon. nee na ñi nga xam ne dañoo wax ne ab wàllu yu la woon, kon boobaa du ñu amati leen lu ñuy teg. donte nag ab wàllu yu mënees na koo wan mbirum ay mbir yu nëbbu yoo xam ne ki ñu wàcce ci moom sharia sax mën na koo bañ a xam. waaye bu fekkee dañoo wax ne ab nabi yu la, boobee di waxaat naan ab wàllu yu la daanaka yàq wax la, ndax nabi yoog wali yu rasulu wilaaya faw da koy jiitu. ndax wax nañ ne sax wali yu nabi yu ak rasulu xëy na kon mu ci ñoom ñaar buy def ak kéemtaan mu ngi koy defee ci wilaaya gi ko yàlla jox. kon bu boobaa mu ngi mel ne nit ki ñu ne am na doom nga naan jigéen la, am na doom wala dégg ñu naan ko yaay nga naan kooku nu naan yaay du yaay jigéen la, mu ngi mel ne nga naan ñu ne ñu saxal ne ab yenent la ba noppi nga naan wàllu yu la. benn kay xanaa ñu ne wàllu yu képp ca la yem, wala ñu ne ab yenent la, ndax kuñ ne ab wàllu yu la moom ab yenent la moom defatul tudd sax nag wilaaya ga, donte wilaaya gaa nga fa nag. waaw loolu nay leer, donte wilaaya gaa nga fa. mu desaat beneen ab wuute ci ndax Xadir ba jamono ji moo ngi dund. li ëpp ci borom xam-xam yi nag dëppoo nañu ci ne bat nii Xadir moo ngi dund. am nañu ne déet moom moo suuloon Adama gannaaw ba yenent yàlla noo génnee ca tuufaan ma, ñaanu baayam Adama googu daal di koy dal ci ne ki may suulaat daal gannaaw buñ ma suulee ci ba tuufaan mi jàll, kookee yàlla dana ko may gudd fan. am nañu ne déedéet loola kese sax taxul, waaye li ñuy wax maa ul xayaati daf caa naan moo tax dootul faatu. ba tey am na ci tegtal yu bari yu ñu tegtaloo ne moo ngi dund, yu baree bari la ci ay ahadis, waaye bari na ci yoo xam ne nag ñenn ci borom xam-xam yi dañoo gis ne daif lay doon, benn texte ba xaw a doy waar, wala sanad ba ña koy nettali daal am ca ñoo xam ne dañ leen di xamee wax lu dul dëgg, wala ñoo xam ne ñu xamut la, wala daal sanad ba am problème, wala mat na ba am problème, maanaam texte ba daal texte xadis ba ak ñuy nettali xadis ba.
Xadir nag ba muy tàqaliko ak Moussa dane ko haza firaqu bayni wa baynaka sa unabbi'uka bi tawili ma lam tastati alayhi sabra daal di koy leeralal la nga xam ne moo tax Moussa mënta muñ ànd ak moom daal di ko koy leeralal. Al-Bayhaqi nettali na nee na Abu Saïd ibn Abi Amr nettali nañu ne Abu Abdi Safar nettali la leen ne Abu Bakr ibn Abi Dunya nettali na leen Isaaq ibn Ismail ci ñoom moom la ñu jëlee ci Jarir jëlee ci Abu Abdullahi al-Malti mu ne Moussa daal keroog ba muy waaj a tàqali ko Xadir Moussa dane ko yow Xadir dénk ma ab dénkaan ab yóbbal bu may jox ma ab yóbbal ab dénkaane bu may dimbali ko mu ne ko kun naffaan wala takun darara kun bashashan wala takun ghadbana irja anil lajaja wala tamshi fi ghayri haja wala tadhak illa min ajab ci beneen riwaaya dana ko yow Xadir dénk ma lu may jariñoo mu ne ko yow Moussa mu ne ko naam mu ne ko nekkal ku bari njariñ te bul nekk ku bari looy lor maanaam na sa njariñ ëpp say lor bul bari njariñ ci nit ñi te bul bari lor ci nit ñi nekkal koo xam ne ku la seen sakkanam gaa ngi belli waaye bul nekk koo xam ne fon la fekk yaa ngi mer di fas sakkanam ab dëgër bopp ak fittirlu na nga ko wàññi yow Moussa bul génn mukk yow Moussa di dox te ku la ne foo jëm sa destination leerul ci sa bopp balaa ngay génn fi nga jëm li la tax a génn na leer ci sa bopp ngay doog a génn bul génn mukk di dox te xamoo sax fi nga jëm yow te loolu am na ñu koy def ci nit ñi bul reetaan mukk ci lu dul loo xam ne lu yéeme la maanaam bul jékki-jékki nii rek de bul ree ci lu ñàkk fayda bul reetaan ci lu ñàkk xorom ba tey Ibnu Asakir nettali na ko ci taarixu Dimashq ne Alxadir dana yow Moussa nit ñi daal ñoo ngi leen di mbugal ci àdduna ni kéem seen yittey àdduna na mu tolloon Bishr ibn Haris al-Hafi ba tey Ibn Asakir nettali na ko nee na Moussa dafa wax Xadir ne ko dénk ma Xadir ne ko leen daal laa lay wax mooy ñaan la mooy yàlla na la yàlla yombalal nga di ko topp ba tey Ibn Asakir a ngi nettali beneen xadis boo xam ne am na ñu wax ne xadis la boo xam ne xadis bu daif la am na ñu dem sax boo xam ne mawdu la borom téere bi Ibn Kasir moom dafa wax ne am na ko ci rot ci nettali koo xam ne muy Zakariya ibnu Yaxya al-Waqaar nee na ci waxkati lu dul dëgg yu mag yi la bokk nee na bi ñu toogee ci kanamu Abdullah ibn Wahb jàng ko fekk booba maa ngi dégg nee na Asawri dafa wax ne Mujaalit nee na Abul Waddaak nee na Abu Saïd al-Xudri nee na Omar ibn al-Xattaab nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sama mbokk mii di Moussa daal dafa am kàddu baat bu mu wax rek Xadir daal di koy dikkal muy jeune boo xam ne yére yaa ngi rafet lool xet gaa ngay xeeñ lu neex lool mu neex a xool lool daal di ñëw daal ne ko yow Yonent bi Yàlla bii di Moussa maa ngi lay nuyu asalaamaaleykum sa borom day moo ngi lay yónnee ay nuyoo mu ne ko moom moomu moo di jàmm moo ngi lay yónnee ab nuyoo asalaam aqra'uka salaam mu ne ko huwa salaam wa ilayhi salaam moom mooy jàmm te ci moom dong la jàmm yi baawa walhamdulillahi rabbil alamin allazi la uhsi ni'amahu wala aqdiru ala ada'i shukrihi illa bi ma'unatihi maa ngi koy sant moom nga xam ne lim may xéewalee mënuma koo lim sant ga it lottu naa ca ci lu dul mu dimbale ma rek ba ma mën koo sant mu ne ko yow Moussa daal di ne ko ndax bëggoo maa dénk ab dénkaane yow Xadir boo xam ne yàlla dana ma ci jariñ gannaaw bu ñu tàqali ko Xadir daal ne ko yow mi sàkku xam-xam xamal ne xam-xam kat ki nga xam ne mooy wax ñi muy déglu ñoo koy njëkk a sonn ci déglu ba moom balaa sonn bu demee ba yëg ne sonn rek nga xam ne ña koy déglu ñoo ko njëkk a sonn ndax ñiy déglu ñoo njëkk a doyal ci wax ji kon nag ñi ngay waxtaanal di leen wax ci xam-xam bu leen taxa bañ jotaayu xam-xam booy waxtaan ak ñoom ci di guddal wax ja xamal ne sab xol ab ndab la xoolal nag looy duy ca ndab loolee bàyyil àdduna sànni ko ca sa gannaaw ndax kat du sa kër amoo fi ab saxwaay boo xam da nga naan fii bu ma fi saxee kër goo fi yaakaar kër googu ay suufa ko tabax te mën naa xëy bu jaw fi ay at tuuti day daanu bàmmeel mënees naa sulli ko nit amut fenn fu muy jàpp ne fu am sécurité la fii ci àdduna
appale sax boo ca nekkee buñ ca sànni woon missile mu tasaaroo kon nit ki amut fii ci àdduna fenn fu muy mën a nekk fu am sécurité. àdduna dañ ko def ngir nga yóbbaloo ko ngir jëm yowmal xiyaam tàggatal sa bopp ci muñ bu ko defee da nga mën a mucc ci ay bàkkaar. yow Moussa bàyyil sa lépp te dëgmal xam-xam bu dee da ngaa bëgg xam-xam ndax kat xam-xam ku bàyyiwut sa lépp dëgmal ko doo ci am dara. bul bari it looy wax rawatina di wax yoo xam ne wax yu gànjaru la ak yu jafee xam ndax boo ko barilee da ngay ñaawal derub da nga yàq derub borom xam-xam yi. ñi nga xam ne ay dof lañu nga xam ne duñ comprendre lu ruqe foo toogee ñoom dañuy xam ne seen kon day feeñee ci sa jotaay ndax booy wax lu compliqué te mënuñ koo xam mënuñ caa àddu day wane ne ñoom seen xel daa tuuti te day wane ne buñ toogee seenu jotaay seenu xel mu tuuti day feeñ bu yàggee dañuy daw sa jotaay. na nga digg doomu ndax loolu ci tawfeex la bokk ci sadaat la bokk maanaam ci tege ci digg ba la bokk. ñu réer ñi na nga leen wan gannaaw rawatina warom caaxaan yi ñi nga xam ne ay maanaam ñu xaw a dese lañ ñi nga xam ne seeni xel taxul mu mat lool na nga ñeewantal ak ñoom na nga lewet ci seen kanam ndax loolu borom sa si noonu lañ koy defee mooy taaru borom xam-xam yi. nit ku réer bu ñëwee di la wax kàddu gu ñaaw ak di la saaga na nga noppi bu ko tontu ngir ak lewet na nga ko moytu it ci ak dogu nga xam ne kat réer gi mu réer day gën a fes rek saaga gi mu la saaga ak xas yi mu la xas réer gi mu réer la mu la ca wan la ca biiram a ko gën a bon kon jarul nga di ko tontu. yow doomi Imraan ji di Moussa bul jàpp mukk ne jox nañ la xam-xam lu dul ne am nga xam-xam gaa waaye tuuti nga ca xam ndax kat niig lu ak di wane loo xam ne lu nekkut la baaxut loolu maanaam niig lu ci loola la bokk. yow doomi Imraan ji bul tijji buntu boo xam ne xamoo lu ko tëjoon bul tëj buntu boo xam ne xamoo lu ko tijji woon. yow doomi Imraan ji ki nga xam ne foqale gi mu foqale ci àdduna amut fu muy yem bëgg gi mu bëgg àdduna amut fu mu yem kooku naka lay nekkee jaamu bi yàlla. ki nga xam ne li ko dal tey ni mu mel tey ñàkk xaalisam ak ñàkkam wala li mu bëgg ci àdduna ameewu ko noonu muy tuumaal yàlla ci loolu kooku naka lay nekkee nit ku dëddu. ki nga xam ne nag dañ ne not na bànneexam kooku bànneexam daa jugoon di ko song ba mu jël ko daal di koy not. ki nga xam ne nag daa bàyyi bànneexam di ko song di ko daaneel bis bu ne kooku sàkku xam-xam ak réer ñoo yam ci moom ndax kat ki nga xam ne daa bëgg yàlla ba noppi waaye itam yëpp ci yàlla ci àdduna la ko jëmee kooku jëmut ci yàlla ci àdduna la jëm. nit ki nga xam ne nag doxam yëpp ca yàlla la ko jëmee kooku mënta dégg mal àdduna. yow Moussa xamal ne li nga jàngoo ko ngir di ko waxtaanee da nga ko jàng ngir jëfe ko boo ko jàngee di ko waxtaanee te jëfewoo ko am musiba ma ca nekk yëpp bu yomal xiyaamee musiba ma yaa ko moom leer ga ña ngay wax la ko moom ndax xam-xam am na leer am na musiba. yow nag fexeel ba jël leer ga musiba ma ña koy dégg te duñu ko jëriñu mu dem ci ñoom waaye yow nag bu fekkee yaa jàngi xam-xam bi di ko wax nit ñi ñuy jëriñu ca leer ga ba noppi yow jëfewoo ko wala nga cee ngistal xamal ne musiba ma ca xam-xam ba yaa ko féetewoo nit ñaa jël leer ga te contraire bi waroon a am. yow Moussa ibn Imraan jëlal dëddu ak ragal yàlla def ko muy sa col jëlal xam-xam ak tudd yàlla def ko muy sa wax bari looy def lu baax ndax kat bu boobaa yenn saa yi nga def loo xam ne bëggee woo ko woon noonu. ragal yàlla na nga fexe ba foo toll di ko dugal ci sab xol mu yëngal sab xol di la dooli Pastef ndax loolu day gërëm loo yàlla sa borom. del def lu baax ndax kat mënta ñàkk nga yenn saa yi nga def loo xam ne bëggee woo ko woon noonu lu baax loolee da koy far maasale. yow day Moussa sàkk nga ci man ma waar naa la de boo ko mokkalee baax na ndax waaraate dëgg laa la andil. Xadir daal di dem daal di fay bàyyi Moussa mu ànd ak njàqare sëgg sangoo ay ronkoñam di jooy. Ibnu Kasir nag daal di dogo daal di ne laa yasixu haza al xadis wa azunnahu min sanaati Zakariya ibn Yaxya al Waqaar al Misri kazabahu gayru waxidin min al a'immati wala ajabu an al xaafiz ibn Asakir sakataanahu. nee na xadis bii wérut te jàpp naa ne Zakariya ibn Yaxya al Waqaar al Misri mi moo créé xadis bi
ñu bari ci borom xam-xam yi ku dul kenn du benn du ñaar ci borom xam-xam yi ñoo xam ne weddi nañu ay waxam. nee na nag li ko yéem mooy alxaafis ibn Asakir nettali xadis bi ba noppi daal di cay noppi waxut ci mbir moomu dara. ba tey it alxaafis Abu Nuaym al Asbahani nettali na waat ba tey xadis boo xam ne la ne Suleymaan ibnu Ahmad ibnu Ayyub at-Tabarani nettali nañu ne askanale Amr ibnu Ishaq ibnu Ibrahim al-Alla al-Himsi daal ne nettali nañu wala Muhammad ibnu al-Fadl ibnu Imran al-Kindi nettali nañu ne Baxiyya ibnu al-Walid nettali nañu jëlee ci Muhammad ibnu Ziyad mu jëlee ci Abi Umamata nee na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a wax saxaaba yi ne leen waaw ndax duma leen xabaar mbirum xadir duma leen nettali mbirum xadir ñu ne ko ah kay yaa Rasulullah boo defee ñu jël. mu ne dafa am bis muy dox ci biir marché boo xam ne marché bu waa Bani Israël la am waajoo xam ne daf ko séen waaye waa ji mukaatab la mukaatab mooy koo xam ne dafa waxtaan ab sangam akub sangam sang ba ne ko boo ma joxee nangam ma goreel la waaye fii ak booba da ngay doonub jaam muy liggéey di dajale loola di jox sangam nga xam ne lu feeg loolu di mat ab jaam la waaye nag mukaatab lañ koy tuddee. mu daal ne ba mu dajeeg mukaatab boobee kooku daal ne ko yow sarax ma yow jaamu bi yàlla bi yàlla barkeel ci yow. xadir daal ne ko man de gëm naa yàlla waaye lu yàlla dogal day am waaye wax dëgg yàlla fii may waxe yow de aw ma dara lu ma la jox. miskin bi daal ne ko maa ngi lay ñaan ngir jëmmi yàlla nga sarax ma. ndax man kat xool naa ci sa kanam gi gis ci sa kanam gi ak leer goo xam ne yaakaar naa sa barke. xarit daal ne ko gëm naa yàlla waaye wallaay amul dara loo xam ne mu ngi ci man loo xam ne lu ma lay jox la xanaa daal nga jàpp ma jaay ma ab jaam. waa ji daal ne ko ah loolu ndax sañ naa ko def ndax jub na mu ne ko ah baax na kay maa ngi lay waxal dëgg joo xam ne danga maa ñaan tey ci mbir mu màgg danga maa laaj ci mbir mu màgg ndax danga ne ma ngir maa ngi lay ñaan ngir jëmmi yàlla. maa ngi lay xamal ne nag du ma tas sa yaakaar ndax danga maa ñaan ci jëmmi yàlla du ma tas sa yaakaar mukk ndax danga ne ma ngir jëmmi yàlla te jëmmi yàlla kenn du ma ci ñaan ma di la delloo loxoy ginnaaw loxoy kese jël ma nga jaay ma ab jaam. mu daal di koy jël jaay ko ab jaam jaayee ko 4 téeméeri dirham mu sax nag fa ka nga xam ne moo ko jënd ab jamono moom xadir waaye waaja du ko liggéeyloo dara. xadir daal di jékki-jékki ne ko waaw yow danga maa jënd ngir ma di la amal njariñ sa kër waaye boobu tey digaloo ma leen ndigal tere woo ma dara. mu ne ko dama lay bañ a sonal ndax da nga di kilifa ndax da nga xaw a màggee tuuti. mu ne ko déedéet doo ma sonal mu ne ko waaw xeer wi randalal ma ko te nee na xeer woowu kat juróom-benn nit a ko daan jàppoo. waaja génn doxe ay soxlam daal di ñëw fekk xudar yi yëkkati xeer woowee te moom yàggut juróom-benn maanaam aw waxtu la am te juróom-benn nit a ko daan yëkkati te kenn dugg ci kër gi ci diggante bi ci lim jàpp. mu ne ko yow day rafetal nga gis mën nga loo xam ne di jàpp ma ne mën nga ko de. waaye waa ji ñu daal di koy gaaral ab tukki mu daal di bëgg a dem tukki ab tukki gaar ko mu da bëgg a dem tukki daal di ne yow de mu daal di ne xarit yow de jàppee naa la ko wóor maa ngi lay dénk sama njaboot gi wuutuma ci sama njaboot gi ba may ñëw. mu ne ko waaw dénk ma ab liggéey boo xam ne ba ngay ñëw ci lay nekk mu ne ko dama lay bañ a sonal mu ne ko déedéet doo ma sonal. mu ne ko ba may ñëw lijjanti bis bu ne dellu wut am soow lijjanti ab soow di ko jox sama njaboot gi ba may ñëw mu ne ko baax na. waaja dem ca tukki ba ñëw fekk xadir sawar lool tabaxat kër gi ba mu normal. waaja ñëw nag daan ne ko yow de maa ngi lay laaj di la woo ci yàlla nga wax ma yow luy sa mbir. mu ne ko ah dugalati nga ma ci problème de man de nit damaa mënta ñaan ba tudd yàlla ma di la delloo loxo kese laaj nga ma ab laaj te da nga cee dugal yàlla moo tax faaw danaa la tonk te bañ a delloo wala nit wax ak man tudd ca yàlla ma di ko neenal dong ma taabal ci ma doonub jaam waaye du ma jaam jaamu bi yàlla dong laa. danaa la wax nag man a kan man maay xadir mi ngay dégg. dafa am miskin bu ma laaj ab sarax aw ma lu ma ko jox ma daal di koy ñaan ne ko kon jël ma jaay ma mu daal di may jaay. ndax kat maa ngi lay xabaar ne képp koo xam ne nit dalaa ñaan dara wala dalaa yalwaan ne la ngir jëmmi yàlla nga delloo ko yomal xiyaam da nga taxaw ci sa kanamu borom doo am ndawal ci sa yaram wi doo am it ay yax ci saw yaram. waaja daal ne ko man de gëm naa yàlla waaye nag yow yonent bi yàlla bi man daal yërëm naa la lool waaye xaw ma nag nu mbir mi demee. mu ne ko déet amut solo def nga lu rafet ba noppi. waaja daal ne ko yow mii di yonent bi yàlla di Xodar sama alal a ngi nii sama njaboot a ngi nii
loo ci atte nangu naa ko nga jël ci loola soob te toog fi wala ma bàyyi la nga dem mu ne ko kon day bàyyi ma dem loolu lay tànn ma dem jaamu ji yàlla sama borom waa ji bàyyi ko Xadir daal ne alhamdulillahi allazi awqaani fil ubudiyyati summa najjaani minha maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma tàbbal ci ak njaam daal di ma ciy musalaat. Ibnu Kasir ba tey daal di wax ne wa haza hadisun raf'uhu qata'un wal ashbahu an yakuna mawqufa wa fi rijalihi man la yu'rafu fallahu a'lam daane xadis la boo xam ne raf'u ko rek ak njumte la li gën a kii daal li mu gën a nuru daal mooy mu nekk xadis mawquf ndax ci ñi net lañ xadis bi am na ci ay ci rijaal yi ñoo xam ne kenn xamu leen. kon mbokk yi ñu yam foofu ba jotaay bi di ñëw incha allahu taala no wéyal